asalaamaaleykum mbokk yi leen di nuyu baax di leen ziar di leen jaajëfal seen mbokku TPN Techno jël siwaat ak beneen vidéo bu am solo di wax kon ngeen di gën di abonné bu baax a baax si seen bi TPN Techno ba def ak j'aime commentaire partage leen am solo lool. mbokk yi vidéo bi ñu fas yéene jàngat tey ànd ko yéen mooy ñu bëri dañuy laajte naka la ñu mën a dugalee vidéo bu gudd ci statut ba mën a àgg te mu nekk problème nga xam ne ñu bëri ci sonn. nga xam ne dañuy obligé dem galerie jël vidéo dagg ñëwaat daggaat bu ko muy mat léegi nag am na application boo xam ne buñ ko jëfandikoo vidéo lu mu gudd mën nañ ko statut ci lu yomb. waaw kon xam naa dañuy topp rek seen mbokk TPN Techno ñu xooli application boobu noonu. kon dañuy dem fi nga xam ne moo di Play Store bu ñu nee Play Store ñu def WFS waaw dañuy gis ne li nga xam ne application bi moo génn nii ci kaw application bi la léegi li ñuy def mooy dugg ci application bi defe naa man déjà man installé naa application ba pare application bi moo nekk nii man def naa installé naa ko pare kon dañuy offrir daal dugg ci biir application bi. léegi bu ñu duggee ci biir application bi li ñu njëkk gis rek mooy passante tuuti suñu duggee application bi nii lay ñëwee. waaw léegi nag ñu xamal leen ne buñ duggee fii nii fii mooy statut yi nga xam ne mi ngi sama WhatsApp vidéo yëpp fii lay dajee képp ku statut vidéo fii lay nekk. ok léegi képp ku statut photo tamit fii lañ koy fekk. kon defe naa am na application bu nit ñi di yor buy wàccee statut bi moo ko gën a matale daal ndax bi yëpp lay def. léegi ku wàccee vidéo ak photo foofu lay nekk ku ko dugal statut. léegi tamit boo ko bëggee wàccee boo duggee si biir vidéo yi wala si biir photo yi dana def signe bi jëm bu mel ni bu ko defee nga dugg wàccee ko soo ko wàccee pare fii lay nekk fii nii lay nekk boo wàccee pare mais boo demee si galerie tamit di nga ko fekk si photo yi vidéo yi fi ñu nekk. léegi tamit bu fekkee vidéo bi dafa gudd nga bëgg kaa statut nooy def léegi dañuy ñëw fii ñu dugg fi ñu mel ne luñ bind auto post fii la ñuy dugg bu ñu fi duggee ñu dugg xool léegi bu ñu duggee dañuy gis sama vidéo yëpp man sama vidéo yëpp mi ngi fii vidéo yi nekk si téléphone bi yëpp mi ngi fii. léegi ma dugg par exemple ma dugg fii nii WhatsApp vidéo fii ma dugg fii WhatsApp vidéo am na vidéo yu gudd yu fi nekk. léegi par exemple ma xool vidéo comme vidéo bii nii vidéo bi moom mi ngi toll ci 6 minutes. waaw léegi naa ko dugal naa bës vidéo bi passante tuuti su ma bës vidéo bi li may ñëw léegi bu ñëwee da ngay ñëw fii nii fii suuf fii mu ngi bës. waaw mu ngi bës ci suuf léegi nga bàyyi ci suñu dem def naa application bi mooy gën a matale te mooy wàccee coono yu bari ci ñi statut vidéo yu gudd ndax day am vidéo yoo xam ne am solo lool nit ñi bëgg ko jàllale mais guddaay bi mooy ni sonal ba duñ ko mën a jàllale moo tax dañuy obligé dagg wax ji di ko dugal. léegi bu ñu defee nii defe naa lu noppale la. léegi bu ñu xoolee bu ñu bësee foofu ñëw na bu ñëwee léegi fi ñu njëkk a dem mooy fi ñu bës fii mooy fii WhatsApp bi si lañuy bës su fekkee dañ ko bëgg a dugal vidéo wala ñu dugal ko benn application mais dañuy dugg ci WhatsApp bi ndax WhatsApp bi dañ ko bëgg a dugal. waaw léegi bu ñu duggee ci WhatsApp bi dem statut laal statut directement rek suñ ko dugalee ci WhatsApp bi dem statut tuuti bi léegi ñu laal statut addi ok léegi bu ñu laalee statut ok xaar tuuti léegi vidéo bi dañu laal statut ok rek vidéo bi lépp day dem lépp mooy dem. léegi li ñuy def leen la ñuy def bu fekkee dañuy bind commentaire si ñu bës fii bind si bu fekkee bind ñu si dara ñu ñëw fii ñu ñëw fii envoyé ko ma dem ñëw bës fii envoyé ma dem
léegi bu ñu envoyé léegi dem na waaw. loolu donc mooy li nga xam ne ci ni mooy vidéo tey bi ñu war a def. léegi nga xam ne tey bu ñu génnoon fas yéene dem ci WhatsApp bi dañuy dem gis ne vidéo bi lépp mi ngi dem bu àggee si biir moom moo koy xaaj daf ko ay xaaj ay 30 secondes 30 secondes ba vidéo bépp mat moom moo koy xaajal boppam daal di nga xam ne yow doo sonnati. léegi gis nga bu ñu duggee gis nga yaa ngi xool si kaw ni vidéo yi yaa ngi gis ne tey gis nga lépp mu ngi koy dugal. vidéo bi 6 minutes la sa sonno si lépp da ngay envoyé rek maa di dem. kon jaa ngeen jëf mbokk yi ak beneen vidéo seen mbokk Tabane Techno wax ngeen abonné bu baax a baax jaa ngeen jëf.